ñaari yoon ngay jàmbaar te tamit ngay Baay Faal jàngal xale yu bëree bëri roi des arènes nag ni muy comporté woo mais laataa may ñëw foofu noonu dañ doon dégg diggante Sa Thiès ak Ada Fass ñu jékki-jékki annoncé ñu beneen combat ne Ada Fass ak Balla Gaye 2 waaye it taxawal combat royal ci diggante Sa Thiès ak Siteu kat mbër yooyu noonu lan mooy problème bi promoteur yi la choix mbër yi la lan mooy ci kàddu bombardier wala problème staff la lan mooy sa kàddu. non xam nga làmb ji léegi moom boo xoolee surtout côté promoteur yi intérêt personnel moo ci nekk rek waaw business su xaalis amul mbokk amul xarit te làmb ji xam nga gars yi dañuy wax si kaw nii rek mais maanaam ku si nekk boo jekkoo sa morom danga koy def de maa la ko wax si taxawal combat yi mais li ma gis daal mooy ñooñu cercle lañ boo xam ni dañoo war a bëri lu bari ku xëccoo combat bi taxawal ko dem bu match bi tasee da ngay jël ñooñu ngay jëliwaat parce que actuellement nii génération boobu ñoo fi nekk que ce soit muy Siteu Sa Thiès que muy Sa Thiès Ada Fass génération boobu ñoo fi nekk suñu dajee nii mu tas tamit bu ñaar ñee tasee ñoom ñaar ñee dajewaat. ok gars yi daa mel ni li may wax mooy si côté comportement làmb dafa am non maa ma ñëw sa roi des arènes làmb dafa am lu ñu bàkkee que mbër soo waxee mbër dafa am lu ñu ciy teg mais man dama wax ni nit ki bala la ñeneen ñi di respecté yaa respecté si bopp nañu gën a wàññi yenn wax yi signature contrat yi yu ñaaw yi nañ yem ci làmb su ma la jàppee naa la defaral su ma la jàppee maa la ëpp doole nangam jeex na mais boo xoolee bi ma naan nañ wàññi si wax si vie privée jàmbur ça fait des années si ginnaaw maanaam xeex si signature contrat amul njëriñ maanaam signature contrat ngay wax dugg si famille nit ki dugg si vie privée bariwul njëriñ kon il faut ñu defaraat comportement yi ba nga xamante ni ñëpp ñu doon xaw a dute ci làmb naan mbëri nii mbëri naa ñu respecté leen te mbër boo ko xoolee dëgg-dëgg métier noble la. noble la mais imaginez tey koo xam da ngay ngeem mbooloo topp la loolu doy caaxaan bi kon yow da nga war respecté sa bopp parce que boo xoolee man xam naa ne am na ñoo xam ne 10 ans si ginnaaw wax nañ loo xam ni mu des si internet bi tey bu deen démb to duñ ko wax ba pare yàlla daf ñu suturaal si làmmeñ da ko utal ay kubéer bala ngay wax il faut nga xalaat li ngay wax fii ñëpp mën a wax ju ñaaw mais li tax ñu différencier di tànn lu rafet di ko wax mooy éducation yi la ku nekk dañ lay yare nga ne man day Serigne Mbacke xam naa ko mu ngi Dakar te su ma defee interview dina ko seetaan rus naa wax tey lu ñaaw lii Serigne Mbacke di ko dégg foofu la nit ñi di mënante donc bi ci des mooy comportement roi des arènes Sa Thiès boo gisee vidéo yu bari yu may def ji maa ngi koy tooñ naan dof yor na roi affaire yu mel noonu mais dañoo nekk di tooñante comme ay cousin affaire yooyu quoi parce que seexe nañ tooñante boobu mais comportement roi des arènes il faut nga wane un bon exemple mais Sa Thiès wax dëgg yàlla mosuma ko gis man muy déborder comme ñenn ñi di def yenn affaire dina def nag ay euphorie xale moom topp affaire yi yaa ma gën a xam waaye nag ni ma gisee ci comportement ak éducation bi ma ak communication waaw macha allah. ok digganteem ak Siteu ñaari koroñ ñiñ te. waaw mais derby la rek ñoom seen combat bu njëkk bi derby la woon. derby la woon bi tam derby lay doon. ok mais benn nañ Siteu xale la woon. xam nga Siteu non ñoom ñaar magante wuñu ñoom ay magante amu fa non magante amu fa bay kii xale la woon kii nekk mag loolu amu fa bëri woon nañ jamono boobu Sa Thiès daan na ko diggante bi nag Siteu defaat na fi ay performance daan magam li tax muy doon combat choc mooy dafa daan magam tey bu daanaatee Sa Thiès day daan waa kër gi ñaari yoon. dëgg waaw kay léegi nag combat choc lay maca doon parce que Siteu xaw ma nag combat bitim réew yeneen affaire mais Sénégal mbooloo mi koy topp daf ko war a may lu ne parce que lu ñu mënti wax tamit mooy li muy traîner ci ful du ay caaxaan te Sa Thiès da ko daanoon kon moom it li tax muy nekk combat choc du bëgg Sa Thiès ñëwaat danaan ko. Siteu naka la war a mën a entamer combat bi ci entraînement ak tamit ci comme li nga wax communication. liggéey Sa Thiès koy daan da ngay liggéey doole ju wóor de dof la boo xam ni yaram bi saful suukar de loolu kay maa la ko xam moom. ok dañu gis tamit saa dafa nekk mbër moo xamante ni moo jafee communiquer. dama ni Sa Thiès ndaanaan la boo xamante ni képp koo bëgg a daan di nga wut doole. di nga liggéey maa la wax loolu. doole ju wóor nag. ok
kii bokkul mbër mi ñuy jaxase par communication. déggoo bu ma lay wax si biir wax may la ab dof la boom dara saf ko yaram bi moo safut suukar. moom sax. léegi la lii perturbé ñeneen ñi ne ay signature perturbé ko de. ok mais tamit daa am leneen lu ñu fi doon wax ñu bëri nee nañ sax moom saa daa daw loolu muy digganteem ak Ada Fass. non loolu dama si wax parce que dama gis si ay sorties yu bari ay signé wu ñoo kee wax na lii kii loolu c'est des détails man li ma xam mooy combat bu taxaw signé nañ ko mbëri jot nañ avance nga wax si mais comme xamoo yow fekke woo lañ fa wax ak lu kee wax ak lu kii waxul yow doo ci mën a dugg mais en tout cas daal li ma mën a wax mooy Ada Fass jël beneen combat Sa Thiès jël beneen combat bu leen yàlla defalee jàmm dañuy bëri. ok Ada Fass Balla Gaye 2. combat la. diggante xale ak mag. diggante xale ak mag la donc Balla dafa am combat yoo xam te ni moo lay resteloo si làmb ji am combat moo la siy génne. waaw dégg nag Balla comme mu ngi doon wax ne dafa bëgg franc donc bu amee Ada Fass léegi nag dina wane ni lii taxoon may laaj franc. ok ok Ada Fass aussi dafa nekk ci dynamique boo xamante ni. dafa am lu mu gëm. yàgg naa wax ne aussi man mos a xanaa bii passé gis naa ko muy indi état normal mais yi des yëpp dama doon wax ne 80% lay ñëw parce que des fois li làmb doon laaj dëgg gaw ma ne daan na ko def parce que da doon topp euphorie xale mais bu xëppee bët moom tamit liggéey sérieux surtout sérieux bi amul lu mënul am ci làmb. moom Ada Fass waaw. kon bu liggéeyee bu baax a baax mën naa indil problème Balla Gaye. liggéey ba pare sérieux laa wax. liggéey sérieux maanaam toog jàpp njàmburam lëlu sportivement. sérieux sportif yi xam nañ li may wax. entraîné sérieux ci boppam. mu indil problème Balla Gaye. amul lu mënul am ci làmb. ok léegi tamit foofu daa am lu ñu fa déggoon muy Franc yaa ko tudd léegi Mansour soxla woon na combat ak Balla Gaye 2 Aziz wëlbatiku jox Balla Gaye 2 avance loolu nee nga doo ci wax ay détails la mais tey jii nii Franc fan la jëm Franc ci làmb nan lay mujj. li ma lay wax daal mooy guerre promoteur toujours day am gagnant am perdant làmb depuis làmb sosu ak léegi loolu mooy am mooy que mbër yu nekk dafa mbër am dañu am promoteur boobu su amul avalu beneen mbër pour mu tëgg la c'est tout un problème te ñi si yor mbër dëgg-dëgg investir si moom nangu ko libéré keneen tëgg ko jafe na kon guerre promoteur foo ko déggee rek am na ñu si gagné mais am na ay perdant. xam nga yaa may dégg. bu baax waaw kay moo tax combat boo xam ne taxawagul wala démarré nañ ko yàqu na kii day xaar loolu domaine promoteur yi la mais daal guerre promoteur am na gagnant am na perdant. ok Franc moom mi ñu ne mooy le numéro 1 16 combats 16 victoires avenir am parce que tamit Franc amal na làmb importance fu mu jëm. waaw mais Franc mu ngi ci làmb ji il est jeune. Franc dese na ko carrière lu bëri ci làmbam. non lu bëree bëri sax pour man sax mu ngi day soog a démarrer de. kon bu defoon année balance 2 ans wala 1 an du ko wàññi. Franc même bu defoon année balance 3 ans du ko wàññi dara si carrière parce que xale la buy soog a démarrer yàlla moo ko dimbalee tegleel ko ay ndam mais Franc xale la amul lu mu yàkkamti ci làmb année balance ak ren bëri naa benn combat laa bëri yooyu yëpp c'est ay détails la problème encadrement des fois si ay déggoo nañoo kii déggoo ñoo kii mais Franc moom nee naa la amagul problème mu ay fan laa jëm ci làmb ak non. ok kon boo xoolee 5 ans si ginnaaw dama ne dafa am nu la yàlla di bindee nga nekk si benn milieu dafa am lu olof di wax illeeru gumba bul tànn combat yow mbëkkër rek yow yaay dem ba ña doon bañ a bëri yow ñooy bëgg a bëri yow léegi. kon nag yee nga amateurs yeeg sénégalais yi doon wax ni dañuy yàq làmbu Franc wala dañ ko bëgg a génnee ci làmb. kon moo koy génne si làmb déedéet Franc kenn da ko mën a génne Franc marqué empreinte am ñëw si position bu baax nekk si ténor yi kenn mënu ko génne si làmb ji. déedéet loolu la ñuy wax rek kenn mënu ko génne Franc daa bokk si làmb ji par force par A ou par B. kenn mënu ko fay génne. léegi nag gars yi mun nañoo xaarandi wala ñu muñagum rek combat royal Franc bëri ko waaye sam papa yow it mun nañ laa woowee lutteur en activité parce que sa dernier combat nag yaa Jackson la woon nga déclaré jumelage boobu ba léegi dafa góor jumelage bi te nee nga mbuur nga koy defee papa loolu kañ lay doon koo ciy xaar ak koo bëgg a jël. waaw loolu incha allah rabi wax naa ko keroog saison prochaine est-ce que du ma jël Sa Thiès sax parce que daam lu ma mébétoon daam lu ma des si droite bi. waaw droite xam nga léegi gis nga ma nee la maa ngi géej
waaw kay dafa am lu ma dese si droite bi. droite bi Papa Balla ñam na ko ba pare. est-ce que sax du ma indi Sa Thiès ñamalaat ko sax. ñamal ko. waaw kooku moom maa ko waxoon incha allah bi dama bëgg saison prochaine am naa fii ak saison bi day xat mais dama ko bëgg a teel a préparer début saison bii di ñëw incha allah rabbi ma defe ko fii si Mbour stade Caroline Faye parce que dafa am ñoo xam ni dama doon ànd ak ñoom c'est des amis d'enfance ñii doon ma gunge si làmb ñii daan ma jàppale léegi ñi daan supporter aussi amoon benn groupe ñu tuddee ko Bombardier suñu mbër ñooñu ñëpp laa bëgg delloo leen njukkal jël benn jour boo xamante ni au lieu ñu ma daan gunge ji Dakar bi yoon Mbour lañ koy defee may invité ñoom Serigne Mbacke ñii waa Dekki Lamb invité sama mbokk promoteurs yi wala est-ce que du ma jël giri sax président boobu. non est-ce que. waaw giri day neex saa day neex non giri nga war a jël nag. baal ma jël giri. comme fu mu nekk nii jot am na lu mu jot a ñam fee nee na empereur la. non empereur u France. kay léegi nag invité mbër yëpp. ak lu làmb. invité fédération bi communicateur traditionnel yi. tout le monde. ñu ñëw def benn journée boo xam ne. demi-finale Bombardier Gris Bordeaux finale Bombardier Sa Thiès. voilà léegi nag entre temps ma jël ay mbër si Petite Côte bi. mel ni ay campement Somone Ngaparou Joal Thiadiaye ba Fatick jël ay booy def leen benn genre tournoi ou ay combat nommé uta leen ay adversaires yu jóge Dakar ñu def ko journée boo xam ne daal 100% lutte lay doon bare décor nag ñi nga xamante ni dañ leen war a décorer yàlla ñu si yàlla yóbbu ak jàmm yàlla may ñu fekk ak tal maanaam nit di nga nekk ci mbir tekki sa ngemb en tant que mbër mais day nekk sa deret waaw léegi nag su ko defee da ngay gunge say doom gunge say xale gunge say jarbaat ba yow li nga def si làmb nga ñaan yàlla ñoom ñu ñëw def lu ko raw macha allah incha allah. Papa kontaan naa tey sama xol sedd. maa gën a bég kontaan naa si dalal la waxtaan bi am na solo neex na. macha allah dañoo 10 minutes waaye xaabaabal nañ. parce que waaw lépp si jàmm la rek yàlla jàmm yàgg. waaw kontaan nañ trop vraiment parce que 10 minutes la ñu wax te gis nga xamuñu ban temps sax sinon mënoon nañ nekk fii di wax ba suba voilà. jërëjëf Badou Faye jërëjëf.